أبو بكر الصديق رضي الله عنه بيورتي خريت بمت خريت وايتمت أندن دو بوتند منو أمكوغن أبو بكر الصديق رضي الله عنه ترم ماي عبد الله بن أبي قحافة عثمان بن عامر بن عمر القرشي نكون كمير سابو مك وايتمين نكون تمت كوغنون خم تي جمنون أسكن تي والو عربي نكون تمت كوخيتم بوغن لا takkoon te melawoon ay jikko yu kawe ak neexa dëkkale suñu njaay aïcha radiallahu anha mu ne abou bakr xaraam na ci boppam sàngr ci jamonoy cedd mooy ki njëkk tuub ci góor ñi topp mu daal di nekk ab wootekat woo nag ñu gën a màgg ci sahaaba yi ku mel ni ousmaan ibn affan wa zubeyr ibn alawam saad ibn abi waqas tolxat ibn obaydallah abu obaydat ibn aljarrah radiallahum ajmain yéeféer yi bëggoon nañ di ko sikk sàkkuloo ci lu jëm ci mbiru yoon jàll bi salallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu rañaanee ci asamaan mu ne leen man de maa ngi koy dëggal ci mbir mu gën a sore ci xabar bi koy dikkal ci asamaan suba ak ngoon mooy ki gën a baax ci sahaaba yi ibnu omar radiallahu anhuma mu ne nekkoon nañ di gënalante ci nit ñi jamono yoon jàll bi salallahu alayhi wa sallam waaye nekkoon nañ di wax ni ki gën mooy abou bakr topp omar ibnu alxataab topp ousmaan ibnu affaan ci beneen nettali mu ne nekkoon nañu wax ni amul ku mën a yem ak moom ci mbaax moom mii di Abou Bakr topp Omar topp Ousmane moom àddina ak yoon yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy gàddaay mu dimbali ko ci bakkinam ak alalam yàlla tagg ko ci alquran bi muy wax ni yow yoon bi kat ñun ñoo la dimbali jamono bi nga nekkee yow ak Abou Bakr ci xuntu ba ngeen nekk ñaar waaye ba aw yonent yàlla bi di wax Abou Bakr bul tiis bul yàq ngir yàlla kat mu ngi ànd ak ñun génne na xal la alalam yépp joxe ko ci yoonu yàlla ba yonent yàlla bi laa ne koy laaj mu ne ko yow lan nga bàyyi sa waa kër mu ne ko bàyyi naa leen yàlla ak yonentam jël na xilaafa bi gannaaw faat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xeex ak julit ñi nga xamante ñoom ñoo murtad doon mu yàlla dëgëral ko moom ak julit ñi waaye tamit mu xeex tamit ak ñu bañoon joxe asaka ba mu ne buñ ma bañee jox buum bi nga xamante ne doon nañ ko joxe jamono yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa xeex ak ñoom bu ñu daal di ma koy jox fatuna mu Abou Bakr Siddiq radiallahu anhu ci weeru maam koor ci atu fukk ak ñett gannaaw gàddaay bi fekkoon ko mu am ci ay at lu tolloog juróom-benn fukk ak ñett ñu suul ko cutu yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam radiallahu anhu yàlla noo ko yàlla gërëm.